la war a taxawee loolee la journal bi di laaj ndax fukki fan ak juróom-benn ci weeru mai gi ñu nekk moom njiital parti Pastef li war naa dem wuy ji yoon moom ak Adji Sarr ñu war a taxaw ca kanamu chambre criminelle ngir régler coowal viol di siif li ko Adji Sarr di tuumal ay nit yuy liggéey ci wàllu justice bi xamal wàllu observateur ne bu ñu nee suba la procès bi maanaam fukki fan ak juróom ci weeru mai moom Ousmane Sonko war naa dem ca greffe ba ngir wane ne mi ngi ci dëkk bi te ci ëllëg sa dana dem wuy ji tribunal ngir mu àtte ko bu ko deful danañu ko dem jëli fanaanal ko tribunal bu ñu xëy àtte ko journal bi dolli ñu ci ne moom Ousmane Sonko def na démbit ab point de presse ci diirub ñaari waxtu wax na ci résultat analyse yi mun a jot na ko te la ñuy wane mooy force de défense ak sécurité yi dañu ko bëggoon a liquider moo tax ñu sotti woon ko liquide wax na ci mbiri justice wax ci mbiri Sweet Beauté wax ci mbiri Frédéric Napel di alkaati bi ko porte plainte wax ne ci dialogue bi président Macky Sall woote Ousmane Sonko ne na dialogue boobee bu ko ca kenn xaar ndax demu ca li tax mu ne mooy gisul njariñu toog di dialogue te dialogue ba sincérité amu ci l'observateur nañu woona aw ñooñu mit ci désobéissance civile Les Échos bind ne Ousmane Sonko rakkaaju la def démb nee na dina tàmbali fan yi di ñëw ab campagne de désobéissance civile jëmi ci justice bi maanaam xiirtal nit ñi ngir lu leen justice bi sant ñu lànk nee na moo lànk kandaare demul dialogue jiwul ak Macky Sall ndax Macky Sall mi woote dialogue bi jubluwu ci dara lu dul nu mu mën a daganalee troisième candidature bi moom Ousmane Sonko kii di Doudou Ka xëy na di ko wax boppam ak di ko yemale ci Direct News Doudou Ka ministre des transports aériens président bu mouvement Déggo pour le Grand Sénégal bàyyi lul Ousmane Sonko dara wax na ko luy tàkkate du fay Doudou Ka nee na képp kuy wuyoo républicain boo gisee ñuy attaquer république bi di ko saaga ak di ko ñàkkal fayda amatoo droit toog di seetaan mu ne Ousmane Sonko ak li mu dëkkee mu di décrédibiliser institution yi ci réew mi dem na ba jéggi dayo nag ndax bu yëkkatee ay kàdduy tuuma yu garaaw gàll ko ci ndoddal force de défense ak sécurité yi ne ñoo ko doon jéem a assassiné wax jooje ay wax du ko gën a rëy Doudou Ka ne Ousmane Sonko ak li muy Thomas Sankara lu rek loolee war naa tax nit ñi xool ndax jar naa joxum réew am déet li ñu ko jox di maire bu Ziguinchor Doudou Ka ne ci Direct News Ousmane Sonko dara la fa deful fukki weer ak juróom yi mu def ca boppu maire bu Ziguinchor amu fa benn bilan bu dul di dig nit ñi lu mu leen dul def bilan bu catastrophe ak ay kees yu vide ba ne pëng wëng la témoigné nee nañu moom la Ousmane Sonko ak Aminata Touré def Macky Sall ci dialogue bu mu woote Sonko nee na demul Mimi nee na demul l'info nañu Mimi Touré yamu rekk ci bañ ñi du wuy yi ca dialogue ba da cee dolli ne dialogue boobee ab dil la bu dox ci diggante waa parti démocratique Sénégal ak kii di Macky Sall mu ne président Macky Sall du dialogue moo ko yitteel li ko yitteel nee na mooy nu mu mën a jàllale troisième candidature am bi te waa parti démocratique Sénégal ñoo ko ca nar a jàppale Le Quotidien nañu waa Yewwi Askan Wi bokkuñu gis-gis ci dialogue bi Macky Sall woote Khalifa Sall borom taxaw nee na bu dialogue amee ci réew mi dana ca bokk Ousmane Sonko njiital parti Pastef nee na moom bu ko ci kenn limaale ndax bokkul ki ne day bokk di Khalifa Ababacar Sall moo nekk ci xët mu njëkk Vox Populi nee na li ko yitteel jamono ji mooy nu mu mën a doonee candidat bokk ci élection présidentielle 2024 ndax code électoral bi la ñuy modifier am ndax ci projet de texte ca lañ koy jaarale li ko ëppal solo nee na mooy mu mën ca bokk bés bi le jour bind ne Macky Sall xar na Yewwi ñaar ndax ñi ci biir Yewwi Askan Wi ku ci nekk ci ñoom ak sa position ci dialogue bi Khalifa Sall nee na dialogue dafa am fa la force Sonko ne demul ci dialogue boo xam ne ki ko woote wutu ci dara lu dul seet nu mu ma liquider ak nu mu mën a valider troisième candidature am Aminata Touré jàppee dialogue bi espèce dialogue boo xam ne li ko fi indi nee na loxo parti démocratique Sénégal génnu ci ndaw yi bokk ci grand parti di parti El Hadji Malick Gakou journal bés bi le jour nee nañu ñoo ngi sàkku ci seen leader El Hadji Malick Gakou mu bañ a wuy ji ci dialogue bi source nañu ak féewaloo am na ci biir opposition bi waroo gi ci seen biir mi ngi tukkee ci waxtaan yu président Macky Sall woote Khalifa Sall waa parti démocratique Sénégal waa F24 waa grand parti Ousmane Sonko ak Aminata Touré ku ci nekk ci ñoom lay sa taxawaay ci dialogue bi mi ngi ci xët mu njëkk source waa guy ga daanu na bibliothèque ba lakk na journaliste bu mag ba dem na journal L'Observateur L'As Enquête Tribune Source A Li Quotidien Vox Populi Walf Quotidien Le Quotidien Témoin Soleil National ak Sud Quotidien ñoom ñëpp xëy nañu dañu tàggee ci seen xëtu njëkk Mame Less Camara mi génn àdduna keroog samedi L'Observateur ak Vox Populi dolli ñu ci ne école bii di CESTI moom Mame Less Camara moom la ñu ko tuddee léegi